auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim salaamualeykum yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen télévision Kifne TV rawatina seen émission tolluwaay jamono ñoo ngi nuyu képp koo xam ne rek kilifa diine nga wala kilifa aada ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal jàmm di tàllal suñu yoxo yi di leen sàkku seeni ñaan di ziar tamit képp koo xam ne rek yaa ngi si hôpitaux yi lu seeni njaboot waaye tamit di ñaanal ñi nga xam ne tamit ñoo nekk si maison d'arrêt yi fi ñu nekk yàlla na leen fa yàlla génnee ñoom tam bañ dellu seeni njaboot waaye tamit duma fàtte ñi nga xam ne ñooy woy dow di ndax saa su ne dama koy wax jamono ji ñuy waxtaane yi am na ñoo xam ne ñoo ngi si naqar nekk si tiis ñoo ngi leen di ñaanal yàlla fi ñu nekk yàlla na leen gën a fu ñu jógee yàlla bu leen cat jiitu seen biir bàmmeel di ziyaare bu baax kilifa kër gi tonto Tafa di la ñaanal jàmm di ziyaare tamit équipe technique yëpp ñu ma àndal ñu indiwaat seen émission tolluwaay jamono tey jii nag ñuy waxtaan li nga xam ne mooy wàccaayu tabaski waaye suñu ne wàccaayu tabaski nekk tailleur yaa ngi fi jaaykatu xar yaa ngi fi ñëpp a ngi fi waaye tey dañuy laal si pàcc bi rek mooy ñi nga xam ne tey jii dañuy sonal seen i borom kër si lii nga xam ne mooy jasneer yeeg yëre xar yeeg ak xar yi waaye laataa ñuy développé rek damay jox sama naataango yi ñu daal di nuyu maasu ziar naa la baax di la jox sa wàccuwaay. delloo ziar soxna Ada. di wax amee rek ci ñaan yi nga ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla delloo si wàllu seen i njaboot. di ñaanal ñi ne ci hôpitaux yi tamit xam ne dañu sonn feebar yal na leen yàlla fëgg seen bopp. ñu delluwaat ci jàmm salaam. waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu caméra sunu caméraman yu ñaaw yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. maa ngi lay béggee ni trop nuyu naa leen ziar leen bu baax. di nuyu yéen ñi ma bokk plateau bi soxna Ada Mamati. ñu ngi lay nuyu di leen ziar bu baax. waaye di nuyu sama doom yaay bi nga xam ne mu ngi ba Gabon maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax ku ci mel ni Gàmmu Saw yaay Elage madame Saw maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu tamit sama sëriñ fa Asu Njaay Ngom ñu nga ba Gabon ñoom tamit maa leen di nuyu bu baax di leen ziar di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan seen émission tolluwaay jamono rawat na ñi nga xam ne ñu ngi safoo seen émission seen télé Kifne TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax ma bàyyi Mamati rek soxna Ada nga jàlle Mamati nuyoo bi rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Mamati soxna Adama waa ginnaaw bu ma sante yàlla julli si yonente bi damay sant samay ñaari waajur bu baax a baax di ñaanal sama waajur bu góor fa mu tëdd yàlla na suuf oyof si kawam yàlla na ko yàlla xare àjjana sa àjjana firdawsi di ñaanal tamit sama waajur bu jigéen yàlla na ko fi yàlla bàyyee ba mu fekke suñuy njëriñ di am contentement tamit rek di dellu si naan seen Kifne TV nee naa leen saa su nekk rek nii la ñuy pelloo ak yéen waa di ko def ba mu baax ni toog di jàkkaarloo yéen waa tamit damay dem ba unité 16 di nuyu tamit sama doomu bàjjen boobu di màgget nee naa ko defoo dara mu ñaaw Njaay jaata Njaay nee naa yow sëtu buur nga loo def rek baaxul waa kay di nuyu sama jabar jooju di Mami Saw nee naa ko yow macha allah nee naa ko bu jabar yëpp meloon ni yow kon kër yi macha allah du am benn coow wala benn trait maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñëw nag xool di pelloog nag sama njaate gi xam ne dama leen di namu lool sama biir xool fay naa nuyu naa leen bu baax a baax a baax a baax ñu ngi lay fay Mamati ñoo ngi lay fay bu baax a baax tey jii ñu waxtaan li nga xam ne mooy wàccaayu tabaski rek ku ne xam na ne buñu ne wàccaayu tabaski rek borom kër yi kenn dootul nelaw ndax léeg-léeg da ngay ñëw sa ki biir kër sax doo fa am jàmm te ñun soxna yi daanaka ñu ñoo war a comprendre suñuy bu diis leen wax di leen kaf pour rek ñu dindi stress bi ndax jamono ji ku ne xam na ne dafa métti waaye léeg-léeg nga gis ñoo xam ne bu ñu wàccee sax duñu am envie ñibbi seen biir kër ndax la leen di fekk ci événement bi dinañ la laaj jasneer tailleur ba lii la wax ñaata dinañ la laaj ana yëre xale yi kii ne sama cheveux kii ne sama xol maas loo wax ci jigéen ñoo nga xam ne tey jii seen borom kër dañuy ñëw au lieu ñu taajal leen lekk ju neex sax duñ ko def ndax tabaski bi tey jii dañuy ñëw war a bokk ak seen borom kër lal sax waaye ñoom ñooy tëdd ca kaw borom kër gi tëdd ci suuf ana loolu ngay wax soxna suuf soxna Ada di amaat contentement rek di jàkkaarloo yéen di pelloog yéen saa su ne ci àllar bi tolluwaay jamono daf may neex saa su ne waaye tamit loolu mooy dafa am jigéen ñoo xam ne dañu nekk fitna dafa am jigéenu fitna waaye am ñoo xam ne tamit dañoo dal am xam àdduna am compréhension waaye dafa am ñoo xam ne ñoom bu événement jeex ñëwee rek seen jàmm jeex du ñu may seen jëkkër yi jàmm du ñu may sax seen bopp jàmm wallaay daleen di jaral ñu dem lebi ba leb lu nu mënul tabaski bu ñu tabaskee ba 5 heures affaire yi jeex te
sa fit sa fit na rës am na ci ñoo xam ne nag dañu coupable ñoom bor du leen def dara ndeysaan ñoom jël sa yëf bañ laa fay naan ci ndox mi moo leen def dëgg ci lañ nekk muy dëgg it waaye ba tey ci biir émission bi rek jigéen ñi nga xam ne tabaski bi dafa jubse ak fi réew mi tollu jamono ji ku ne xam nga ne xar rek dafa cher billahi léegi mbote 100 000 lay jar waxatuma laa xar mu baax ndeysaan yaa am na ay temps sunuy temps ñoom yaay yàgg na yàggul daan nga am 30 000 sa am xar bu baax léegi 100 000 mbote ngay am ba tax na ku ci sa jëkkër lijjanti ba am xar yàlla bu dee mbote sax jëlal rek te bañ ko boole ki wax waaye di nga gis koo xam ne dañ koy indil xar waaye dañuy taamu naa mbota nga may indil waaw ñu bàyyi rek bambati mu débat ci après koo xam ne na ndeysaan sa jëkkër ji sa borom kër bi nu mu ci sonnee fexe ba nga am xar nga ne ko sama wujj peccege bi day seen xel war nañu jamono ji ñu nekk ne soxna Adama nee naa sama mbokk jigéen yi def loo man wax loo man soo tëddee nelaw ndaxte dañoo nekk jamono joo xam ne du jamono boo xam ne dangay ñëw rek xaatim nga am xaalis luñ koy waxee time is money sa bàyyi nga français yi di dem si anglais bi damay am français laay am foofu anglais la waa anglais soxna Adama dama jox ay cours waa waaw am foofu anglais la time is morning waaw kay kon time is morning waaw ñëw si xoo da ngeen di comprendre nag français bi ak anglais bi dafa des waaye maa ngi jot ay cours waaw sama mbokku jigéen ñi ne nee naa leen tepp mooy indi yuréet waaw nee naa def ndànk wax ndànk dal ndànk li nga bëgg danga koy daal di am ndaxte du borom kër xaatim rek nga koy amee déedéet wax ju neex mën nga kaa amee ni nga ko bëggee raay muy nelaw mën nga kaa am noo ko bëggee ñëw tell mu rajax déedéet aajo boobu du faju ndaxte nee na mbéju kanam boroom a koy fajal boppam ndaxte boo ñëwee tey sa borom kër nga ñëw di ko taaja réej di ko rombe réej la nga bëgg doo ko am te danga koy indil fitnaan day tax moom xar ma mu bëggoon sax bu sooba yàlla bu la doon indil kuy kon mbote la lay indil parce que kooku yaa ko fitnaan damay ñaan sama mbokk jigéen ñu def ndànk te xam ne lii benn bis la nag nañu ànd ak dal ak tey te xam ne lu ñëw waaw kay day jàll loolu laa amoon lu may njëkk a wax nag sama moroom jigéen waaw yow mi ku jigéen ki sax léeg-léeg yow yaay nangoo ñàkk ndax boo yoree njaboot danga war a xam na ngay dundee sa biir kër nga jàppale sa borom kër bu ñàkk di am yow na nga ñàkk jox say doom ñu solu te léeg-léeg sax léegi jamono ji dafa nit ñi dañ ko yombalal ndax da ngay gis koo xam ne tabaski bi bu noppee rek ñu teg si ay fan rek jël nañ kees ay bëccëg yooyu way suruxal waaw yow mii nga xam ne sa jëkk am situation wala même bu amee sax waroo koo xaar fexee la bokk si bëccëg yooyu buñ ko defee ba tabaski bi jot bu dee ab lu néew sax di nga ko yor tey waaw nga jàpp si yére xale yi waaw waaye tey ji jamono ji dafa metti ba yow boo ko bëggee sas lépp day daal di metti ndax léeg-léeg jigéen nañuy naan du ma ko bàyyee lépp day yomb ñun nii nag ñoo war a am xolu yërmande di jàppale góor ñi waaye tamit yow góor ñi suñ la jàppale tamit da ngay xam sa bopp ndax nit ki toogal la di la xaar di la dimbali nga bàyyi ko fee dem joxe keneen loolu dafa warut waaw kay comme ci ni nga ko waxee léegi xar yi comme li ñuy wax xar yi bu nekk ci koñ boo xam ne ndeysaan ñëpp dañuy yeewu kuy yu mag yow mën a goo yeewu kuy chaque jour nag sa doomay waaxu papa diw de am na ngandam kuy dëgg la xale yi ndeysaan nga am problème te booba yoroo sax njëgu xar ma papa diw yor papa diw moomu nag ne ci koñ bi am njëgu ñetti xar nga la da ngay gis ku jëndee xar 3 millions nga gis ku jëndee xar 1 million nga gis ku jëndee xar 2 millions nga la loolu ñuy jëndee ay xar di ko yeew seeni buntu kër sa dëkkandoo ne ca koñ ba amul lu mu jëndee xar boo ko jëndee woon ñeenti xar jox ko ci guddi nga fëgg ko maanaam defal yàlla jël xar boobu jox ko ci nga xam ne def te yàlla tax mooy solidarité moo gën ñii ñuy defee dafa ak ñoo xam ne dañu ñimee ngis tal am na ñuy def nag te yàlla tax am na ñoo xam ne dañuy jënd xar yu bëri wala nga gis ku ne ci daral ba nga waxaale kenn la fay na ko am ku téye góom gi ne nag kee fay na ko doo sax gis kee fay na ko ñi def lu baax waaye da ngay gis ku ne ci koñ yeew fa xaru
xaru 3 millions dëgg la nga am koo dëkk wala koo jëloon amagul sax njëgu xar nañ di gëstu loolu surtout ñi am ku am ñaari xar li jënti sa nawle boo xam ne wala sa mbokk bu la jigéen wala sa dëkkandoo bu la jigéen ne am nga xam ne amul xar nga jël xar boobu jëndee jox ko ndax tabaski kat benn fan la benn fan boobu nga bëgg a tabaski xaru 3 millions te mayewoo xaru 100 000 loolu ngis la te amoo ca yàlla amoo ca tabaski wallaay amoo ci yàlla amoo ci tabaski ndax nag fu mu ne dëkk bi dafa metti ñi man nañ jàppale ñi mënul waaye tamit jigéen ñi nga xam ne dañu yor seen fitna bu ñu xëyee paaka di daas rek bu tabaski jub see seen garde dañ koy aj wallaay bëri na ci aj sa garde aj sa garde ne sa jëkkër yaa ne ma woon di ma jëndal jasneer ba yaa ne woon sëva ba xale yi nag lu ñu war a sol nga nakkal coow li yëngu ci biir kër ga bu wàccee du teel a ñëw de yow doo joobe noonu jéeg bu pare nga bu sa jëkkër wàccee 10 heures ci guddi balaa dugg ci kër ga 3 heures du matin wala 1 heure fekk nga nelaw bu subaa mu xëyaat fajar daw bu demee ba ñetti fan mu am xaaj bi nga ko jox mu sànni la ko daw nañuy delloo suñu xel de xam ne tabaski jaamu benn fan la nañ maytandiku fitnaale ñu fitnaa ci seen borom kër soxna Aada ba tey ñu ngi ci biir développement bi rek bàyyi la nga waxtaanal rek waaw macha allah macha allah maasu li nga fi nga wax rek am na solo comme léeg-léeg sax ndax nit tamit même boo jëndewulee 3 millions wala ki 2 millions sax yow mi am benn war ngaa mën a dimbali sa morom bi amut ndax da ngay gis koo xam ne day am ba pare rey ko jël la sa des yëpp dugal ko si frigo ba mu jenc ko lu mat ay fan yu di waaw ba tam xarit te yow ka nga dendaa sax amut chaque instant nga génne sa frigo ba teg lan moo tax yow la nga am nga dimb kaw ku amut nga jël li mu ci am jox ko moom mu togg moo tax nit ku nekk dañoo war a dimbalante suñu biir mooy solidarité bu ñuy wax boo amee dimbaleel sa morom te yàlla rek a tax nga bañ see séentu jërëjëf ndax fayub yàlla moo gën bu nit fayub yàlla moo gën bu nit waaye tamit ñii tamit ñoo xam ne tamit si kii ñoo xam ne tamit dañuy tere seen borom kër seen ration ndax rek joxuñu ñu xam ne tey jii looy def rek da nga koy def te yàlla tax nga sëy te yàlla tax ngir njaboot ga xalaatal lépp ngir njaboot da nga koy def tabaski boo añee ba pare rek jeex na tey jii tabaski bu pare kii weer guddi ga rek laa la wax ndax di nga am waaw ba pare tamit boo ko solee ndax di nga am doo am keesa toog ak sa borom kër la nga ko daan yàq yëpp déedéet du la nga koy yàq waaw xam nga war ngaa sol yére waaw sa borom kër xool la kontaan na nga ko laajee yére bi mu jox wallaay waaye boo ko laajee jasineer ci fitna bu guddee boo soloo du la xool du la xool de du la xool ndax baale ci tàng soo finaalee sa jëkkër na ko ceeli masinap kër yoo xam ne ñu ci amee ay bor yoo xam ne soo ko parce que daaw ba tabaski ren mënuñu ko fay ndax fitna yi soxna mais nag am na jigéen ñu gore gis nga foo fekk nitu fitna ñu am yëpp tekk ci kaw taabal ne seen jëkkër lii kat laa am sa jëkkër jë génnal la mu am ne man lii laa am nañ jënde lii xar lii nañ ci def nangam li ñu jox ci xale yi li des na jël am na jigéen ñuy liggéeyee noonu waaye dafa am jigéen ñoo xam ne xamuñu àdduna ñoom seen lépp mi ñuy wax naan basta bi piano anglais yooyu ñuy door tey xam naa tey plateau bi moo laaj tey anglais waaw di nuyu waa Gambie ku ci mel ni Abdou Diaw borom Gambie ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ñu bàyyi mamati rek bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër ay ca day na waar man de tabaski bi fi mu nii dama tiita man de nee naa su ma amulee sëfa du ma tabaski ay waay waaw su ma amulee sëfa buy daanu fii du ma tabaski ko waaye yow moom yow parewul pour jox la ko fitnaa loo ko de kooku daa mel ne pare nga ni ngay reewee nii dama koy raay di ko neexal waaw nee naa góor bébé la dee leen ko raay di ko neexal ndax li ngeen bëgg saa su nekk rek ngeen mën koo am waaw ngeen koy bokk si lal bu ne muut rek waaw lalal ko lal bu ni muut tegal ko dara bu weex tàll ñoo di ko nag xëcc ko ba mu tàllee ko nga teg ko na ngegenaay boo xam ne du jam de day nooy nit waaw day wax nag ndijaay loo bëgg tey waaw ndijaay loo bëgg a reer ndijaay noo bëgg ma defal pour tabaski bi neex rek waaye teel ma rajax foo ko defee fu nekk finnaal sa jëkkër lay doon te nee naa man doxuma ci yooyu doguma la de bu la noroon boo ko noroon laaj 50 000 sa balaa nga kaa laaj mu tegal la 100 000 boo lesee xoolal yenn saa nga rey sa bët bi ndànk di ko piis di demaale ko ni sarax la yenn saa nga aaji ndog li tuuti raay bu dem muy dikk
nga daal di am foofu maanaam daal lépp daal loo bëgg am si tabaski bi lépp loo gis rek naxante la. lépp loo bëgg a am ko moo gën. naxante la. soxna Ada Mamati daal moom fi ne jéeg gi nga xam ne dañuy neexal ci ñoom lay waxtaane waaye man ñuy neexal jéeg gi nga xam ne dañu bëri problème dañu bëgg bëgg a jox ma bëgg a jox ma ah bëgg a jox ma te boo leen joxul ñu geer ñu geer waaw xamuñu àdduna Iran daa am jéeg yoo xam ne nag xamuñu àdduna li ma la wax rek dëgg nga li nga naan bu ñëpp a yemoon ku ne gedd sa cër waaw nit ñi duñu benn ñii li ma wax rek am na ñoo xam ne ñu ngi defar ba mu baax te da coow jibul waaw dañuy am na ñoo xam ne ñu ngi jënd sax xar bi seen borom kër waaw jënd sëfa te jënd jesineer te solal xale yëpp nag bu ñu génnee ci biti ne sa yow sama jeeg bii ci kër gi jëkkëram indil na ko xar mu mag nga oo sa jëkkër mu ngay liggéey de allo yow diw gis nga xar mi nga wàccel biir nga ne waaw na nga fexe ba xar moom booy ñëw nu ma ko indi bu ma jëndal mbot tegoo sa jëkkër fitna sa jeeg boobu nga foog ne jëkkëram a ko jënd moom li jëntiwul xar bi teg ko fi waaye Mansour am na ñoo xam ne xam nga ñu góor ñi tamit kenn du ñoom ndax léeg-léeg yow yaay tax ku jigéen ki di riposter ndax nga fas soxna durant 2 ans 3 ans mosoo koo rayal du yoon waaw loolu am na ci ndax tamit déglu ma rek loo amul tamit nañu wax at ba at la bu dee 50 000 sa war nga koo mën a jenc ndax tamit sagal sa soxna day lu baax waaw soxna Ada du force nag du force waaw kay waaw may ma rek du force waaye wërsëg bokkul waaw at ba at booy xëy di kalangaatu lu sa jabar di lekk ak lu muy naan am na ñoo xam ne bëgg nañ waaye mënuñu waaye ñaari at ñetti at dem ba ñeenti at est-ce que jëkkër ji am na wërsëg dafa am ñoo xam ne yàlla da leen wërsëgalewul denc mais ñoom ñaar ku jigéen ki bu amulee tamit ku góor ki bu amulee tamit ku jigéen ci ñoom ñu def loo rey rek tabaski la. te tamit neewuñu la forcément kii rek nga moo war a tabaski bay sax wax nañ ko si waaw yow Ada da ngay wax si ku am bañ a def wala da ngay wax si koo xam ne nii man waaw war naa mën a rayal jabaram te mënu ko maanaam tey jii ka bañ a def mën na am amu ko wala wa ila mu doon tayefam yaa ngi dégg ke amul ki newuñu la nga rey xar foos te amoo waaw kay ndeysaan yàlla sunu borom daa baax ba lu mu teg am la leneen lu mu ca teg boo amulee loolu leneen la mu ca teg fexe la am loolu maanaam boo ñeneen ñoo xam ne yëfu maata ñooñu dama leen jël tegee leen ne maanaam boo amul xar dañ ne la mën nga rey bëy waaw kay waa est-ce que saa su nekk rek daf ñuy rusul am na ñoo xam ne rëy da leen sonal nga yor njëgu bëy ne dama am kersu jënd bëy yóbbu ko sama kër loolu tamit am na ci mooy indi nga ren nga am njëgu bëy ne du ma rey yàlla seetaan la déwén seede yàlla loolu rek lay demee ki am nag te man ko te defu ko kooku dafa iñaan li may wax ne dafa am góor ñoo xam ne yàlla da leen dénk nay dénk leen soxor am na góor ñu soxor ñoo xam ne pour ñu def si seen jabar sax problème la ndax génn def si biti moo leen gën a ñëw defal seen dafa am góor ñoo xam ne nag yàlla da leen bind ba pare da leen bind ñu tabete amuñu loolu dafay am ndeysaan balaa maa jox maam mati rek te mooy saabu santana rek nekk li nga xam ne mooy suñu sponsor day daal di baax ma asu looy wax si saabu bi waaw saabu santana moom wax dëgg yàlla ñun ñu ngi sant alhamdulilahi rabbil alamin ndax ku xool vidéo yi woon ci fan yi passé ak vidéo yi suñu kanam xam ne ñu ngi sant ndax saabu santanaam ñu laay kaaba gi xam nga ne temps yi bu ñu ko laan teg fii da laan mel ni mu yàmm gën a xam fu mu ne mu ngi ci saabu bi jëlal ma la ca koñ ba kon saabu bi nañ ko jëli ndax saabu bi du daf lay jox rek teen comme ni ñu ko waxee saabu bi dafa am ay garab boo koy sangoo bu sa yaram diisee dina oyof lépp lu mu fekkoon sa yaram dina ko dindi ba mu set saabu santana bi nag ku ci bëgg numéro bi dina affiché ci suuf incha allahu rabbi boo ñëwee fii ci Kër Massar arrêt 54 bi boo woote rek dinañ la jël si di nga am ci sa saabu joo xam ne rek sa ki mettitu yaram rek da koy dindi mooy kaxete bi rawatina yaram bi metti waaye bu dee saabu bi képp koo xam ne liggéey daa nekk sa yaram bi waaye la nga bëgg bayre wala nga bëgg tamit nit ñi nga siiw day ba dina baax si lool si kii bi waaye tamit fekkee dangaa tayal tamit boo ko sangoo rek sa yaram dina firi li nga xam ne ne mooy ki abajad bi baax na si heure waaye tamit baax na si li nga xam ne ne mooy bëñ buy métti ak yooyu sojo yooyu yëpp da koy dindi képp ku ko bëgg rek ñëwal fii si Kër Massar incha allah di nga am numéro bi dina affiché si suuf maamati ñu ñëwaat si li nga xam ne moom mooy caaw kii bi tepp rek ba am li nga bëgg billaay tepp moo gën ñu wet sama mbokk jigéen ñi yéen laa faral de waaye tamit damay dellu di leen ñaax rek nee naa képp ku si leb li jees ne tam toj dëkk bi
képp ku si leb sëba li nga xam ne moomuñu ko dañ koy sagoo rek ah képp ku si leb muy taxaay cuub fa mu gën a riise ëllëg da ngay solal sa bopp. lépp ngir defar lépp ngir defar waaw tey da ngay xëcc képp ku si am ñaari jabar sa jabar nekk fii sa jabar nekk fee nga ni sama aawa laay fekki ji kon damay defante kon sama jëkkër dina ma jox lii sa jëkkër après loo koy teg bëgg a duy sa valise ba mu fees nga dem defante ji ah bëgg a duy sa valise ba mu fees nga ni damay dem solo sama njëkke wala sama goro loolu bokkul si tabaski te lépp ci bor nga ko waaw kay lépp si bor la te lépp si benn poos lay jóge tabaski bi jeexee nooy def en tout cas mu daal ngi noonu ana diw def loo nga ma naan mu ngi nelaw wala dafa dem liggéey ah sama mbokk jigéen ñi chaque jour man ñu ngi leen di ñaax chaque jour yéen laa àndal nag waaye dama leen di gën a ñaax waaw ndaxte tey koo si lebloo sa jëkkër ah tey koo si lebloo sa jëkkër nga ne ko damay yóbbu lii far foos wala damay xotti lii far foos bu ëllëgee yaay sonn ana dundal njaboot ba ana dem marché ba bu boobaa nan la ñuy def ah lépp ba ñu laaj ko ñu ñuy fees seetaan rek su waaw boobaa nan la ñuy def kon boog bu boobaa nan la ñuy def bu boobaa dinañu sonn de dañuy sonn bu baax a baax a baax a baax ngir yàlla dee leen def tepp rek tey raay tey nax tey neexa te xam ne lu fi nekk rek mën na tawase comme ni ko soxna Aada waxee rek comme que wax nañ li ñu dese ci ay minutes bëriwul wax nañ léegi ci jéeg gi nga xam ne dañuy fitnaa seen jëkkër ci solu bi ci xar bu rëy bi ci li nga xam ne tamit moo di xale yi lépp war bëgg la ci fekk waaye tamit lépp ci biir émission bi la bokk rek ci waajtaay tabaski téer yi nga xam ne dañuy téye ñaw jàmbur soxna Aada loolu tamit war nga cee dugg waaw loolu damaa bëggoon xam nga dafa doon lu yaatu damaa bëggoon benn émission rek ñu dugg foofu ndax fii ba ñuy tabaski beeg jaaykatu tusi yeeg jaaykatu waa xar beeg yooyu yëpp ku nekk am nga ci wàll tey ci jéeg ji nga si jéeg yi laa dugg waaw ak waajtaay mais foog ñu dugg ci góor ñi ndax boo yoree sa soxna sa biir kër mu toog di la muñal nga am sa 100 000 francs 100 000 francs boobu nga war ko jox moom ak njabootam nga am sa benn coro bu ne ci ruq bi nga ne su ma ko joxul mu bàyyi ma nga jox sa coro bi 75 000 jël 25 000 sànni ko sa jabar sa jabar doon góor lool an kay am na ci sa jabar doon góor lool boole li ko ne ak li ko naqari jël 25 000 yooyu yaa ko dugal ci góor mais léegi nag sama ma wax la ma kii léegi ñu lii bëreetuñ yaa ma wax la nag da ngeen di woo ñu ne vous avez atteint la boîte vocale déggoo ma ne fa ndox daan taa boo demee fekk fa tepp dama ne loolu li ma lay wax chaque jour dama ne saay su ma jàkkaarloo sama caméra bi di wax nit ñi di ma seetaan lépp lu ma ciy wax rek day fekk ma am ci lu ma leer dama ne góor ñi yor seeni soxna mu bàyyi ko sa kër ga mu toog di la muñal ak sa njaboot nga am sa coro jël sa 75 000 francs jox ko sa coro boobu jël 25 000 sànni ko sa jabar mu boole li ko neex ak li ko naqari dafa am jigéen ñoo xam ne nag yàlla da leen bindee pat dafa am ñoo xam ne yàlla daf leen bindee pat lu mu metti dañuy jël 25 000 boobu xam nañ ne seen jëkkër kat amul 25 000 te boo neen piip tey nga dee fitnaa sa jabar ci tabaski ji bu lebee demee leb yaa ko leb loo bu lebee yaa ko leb loo am na jigéen ñu sikk waaye tamit am na góor ñu sikk nañ waxante dëgg vice versa waaw vice versa loolu mu am ko jigéen ñi waaye ñu ngi fi de dañuy ñëw di leen raay di leen naxakal neexal nu mu nekkee li ñu bëgg dañ koy def waaw kenn mënu si dara ci lu wér il faut ma kaas nag damay kaas du jigéen ñi góor ñi rek jigéen ñi nag waaw suñ leen di naxakal neexal nag da ngeen di xam ne dañ leen di naxakal neexal waaw mu ngi noonu waaye war a solal sa jabar dem génn dem solal keneen sa jabar di ko gis xolam di si dagg te du si mën dara. dafa da ngay def nag ba niraale sa coro. waaw di ko muñ léeg-léeg li nga def ba niraale sa coro. yàlla boo defar nag ba estati. mu ngi noonu li nga jëndal sa soxna moom ngay jëndal kii. téléphone bu baax ba sa jabar war a jox. yor joxoo ko sa jabar yaa ngi ko jox sa coro bële. mu ngi noonu moo tax du yëg estati du yëg dara. day jékki-jékki rek dégg ñu ne maasu sa kii ngay ànd ak sa coro moom ngay ànd moom moo lay choisir couleur bi ngay jëndal sa soxna. mu mel ni ne loolu dafa bëri tey jii bu nekkee si koñ ba wala yow nga xam ne kii da koy doxaa maanaam dana la ko wax joo xam ne di nga xam ne ne biir ñoom ñaar ñu àndoo dem choisir couleur boobu léegi yow ku góor ki lan moo waral ngay ànd ak sa coro di dem di ko jëndal ñoom moom muy choisir lan la sa soxna war a sol mu mel ni loolu ñàkk respect la ndax tamit da ngay xalaat ëllëg ndax léeg-léeg yàlla mën na dogal yi ñaar seen diggante tey jii bu ñëwee si kër ga ndax du indi problème dana si indi ndax tey jii ku jigéen sama borom mën ngeen jékki-jékki rek gaar waan di gaar waale waaw bu ñëwee sa kër ga
loolu tamit ku góor ki ñoom ñoo koy jikkoog kii borom waaw ñetti fan yi bàmmeel jeex na gis nga ku góor ki noonu mu def ba indi ko fi waaw ah too fay lépp too koo faytoo waa Waa, kay jeex na. ndax xamuloo taamaloo ko ba tax na tabaski ji na ci nit ñi gore rek xam nga yaa naan léegi ñu ne boo leen ooy ñu wax vous avez la attendre xam nga attendre vocal la xam nga xam nga ni nga waxee gis nga loolu am na ñu koy def mais am na ñoo xam ne naanite boobu ñoom doxew ñu noonu dafa am ñoo xam ne dañu ñemee financé si gel mais ñemee ñu financé si seen soxna ak seen i doom waaye attention ndax tamit li nga xam ne mooy kii bi rek kon ni nga ko waxee am na ñoo xam ne dañ ciy profité duñuy joxe dara si zéro yow mii ku jigéen dara bu mu la jaral pour nga am cheveux ñu tey ñu wax la lii na la lii la nga def ko si ndax tabaski day jeex yaa ngi may dégg waaye tam bu mu tax tamit ngay topp nit naan koo lii di ut ay mbaraan ndax période bii day bëri ñoo xam ne yem ma si kenn mbaraan gi day jolli waaw day mbaraan bi day jolli yow ku jigéen ki si boppam yaa war a xam ne lii bu ñu la ko defoon du la neex topp borom këru jàmbur fatt ko na taraj di ko woo jox ma lii am na loo xam ne ku jigéen ki yow yaa ko war a xoolal sa bopp tey ji boo ko defee sax waaw boo ko defee sax ku jigéen ku góor ki tamit mën na laa def leneen est-ce que dina la neex moo tax nañu xoolaat lii benn fan rek la day jeex Mamati waaw kay Mamati soxna aat waaw ñi laan bañ démb ba tey ñu ngi bañ waaw gis nga ñàkk a am liggéey wala ñàkk a am jëkkër am na ñoo xam ne taxul leen dugg ci leen bëgg a jasineer am na ñoo xam ne taxul leen dugg ci leen bëgg a sëva bu rafet am na ñoo xam ne dara yu fëkku leen dafa am ñoo xam ne dara fëkku seen bët waaye dafa am ñoo xam ne li ngay wax ni di leen ñaax dugg leen xamul nga dafa tàmm la waaw lu ñu tàmm la nit li nga tàmm nit mënu la koo tere fu nekk ni bu ma ñëwoon tey jii ma am ci xarit bu mel noonu ma naan koon defal nii xaaral lii bu boobaa bu la tontoo nga dee dafa am ñoo xam ne dañu tàmm événement ñu profité ci mais nag bu événement bi passé mooy wax ja te nag nañ sóor ëllëg ni dañuy màggale ndax jigéen moom yàlla daa def carrière am yàggul te tabaski ak événement jarul dara nañ dimbali suñu bopp tabaski bii benn fan la luñ ci soxla jaamu yàlla farata ba rey la leneen lu ci nekk nag noos la nañ xam ne tabaski bi loolu la mais nag bu la taxee nga dem def loo war a def mbaa nga enu bor boo antami bu guddi jotee di nga bëgg a géex yàpp bi nga lekk Mamadi xaaju guddi nga ne ay man xaaral ma lim ñi ma ameel bor kan ak kan la sax ay man fan laa koy waxee di tabaski gaa ngi nii jeex na ah amal naa diw amel naa ma amel naa soxna Adama ah ndeysaan te tabaski jeex na jeeg buy sëy sax da ngay gis mu tay la ci boppam da ngeen di wax jànq ji mbaraan rek mais da nga ciy gis jeeg buy sëy ngir defante rek ngir defante laa gëm célibataire ñi am gel yu bari dañuy daal di fay seen portable célibataire yi daal nga daal di gëm ah dañ laa gëm de dañuy daal di fay seen portable xaar ma woo di boo ko woowee doo ko jot tabaski bi passé rek nga koy jot mënuma jël événement bi ma soxla ba pare nga daal di fay sa téléphone ba ñu lay wax leneen ah leneen moo tax tamit nañu bàyyi di jigéen ñi ndax léeg-léeg dañ lay dig ñu faussé la complètement si gàttal daal lan lay wax ma yow mi ku jigéen ki da nga am coopération dimbali sa borom kër ndax tamit boo ko tegee tamit lu mu mënul na nga koy sonal boole amee yéen ñaar yéenay sëy ku nekk soog seeg def si la sa borom boo amee defal yow boo amee defal ku leen di xamal ndax tey jii boo suturaalee sa borom kër yàlla suturaale yow kon bokk yow yaa war a suturaal sa borom kër nga bañ koo weer ñëpp di la xamal am na ñoo xam ne tabaski bu jotee ñëppay xam na ne ñi am na lu ñu manqué seen biir kër ndax problème ak jour tabaski de ngay dégg ñuy xuloo ba ciy xeer yow nit ko yow yaa war a suturaal sa bopp suturaal sa borom kër boo amulee doonte sa doom yi bu ñu amulee sax jëlal yére yi nga am fóot ko ba mu set passé ko ba mu tàlli xale xamul dara boo ko naxee boo ko fóotee ba mu set nga passé ko ba mu tàlli jox ko ay daal na ko solal mu dem loolu amatul de loolu sama loolu amatul lay xale du xale du mag sax xale yow mën naa nax yaa ngi dégg yow na ku jigéen ki yow nga bàyyi ba mu passé léegi sax ñi jigéen ñi sax ñu bëri dañoo solo tur xale yi ñooy solo moo tax nañu def dawal compréhension te sa jëkkër bu la indilee xar nga xam ne lii la tolloo bu la indilee mbote feccal bu la indilee kuy feccal nga yemale mbote ak kuy nga xam ne sa jëkkër lii la tolloo waaye mu jox la mbote ngeen di daan ak mbote nga ma indil ndax xamoo yow nan la def ba indi mbote bi waaw ma indil mbote moom du ma ndaw raabin day am ñoo xam ne sax danañ jaro ñu dem seen kër yaay ma indil ma ay ginaar moo ma gën a nga indil ma mbote nag sax yow bàyyi ma kii yow moom
dañuy tege fee da ngay mbala gaa yi rek waaye xam nañ ne sa kuy tegoon na bu yàgg. man amaguma de sama bu maa ko lo indil ma ginaar nag moo gën nga indil ma mbote moom maa bañ. ay ca mu mel ni ne ñaar 2 minutes moo ñu dese xam nga. leen indi woon si émission boo xam ne tabaski la wàccaaye tabaski saa su nekk rek nii lañ koy defee ak yéen doyaluñu nag waaye lu neex du doy dañ koy bàyyi ba beneen yore incha allah damay del nag di nuyu sama caméraman ñaaw muy Nitro am Iboo ngi noonu xaritu BFA maa ngi leen di ziar lu wér a wér a wér damay dem ba fee rek nuyu soxna Mbacke jeex na kay dama koy dagg noonu après mu daal di jeex daa muy ab sa baali Mbacke rek mu daal di jeex kooku kenn mënu koo bañ a nuyu après mu jeex waaw di kontaan rek di am di jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom lay bokkal plateau bi saa su ne seen émission tolluwaay jamono waaye nag di sant di gërëm ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci seen émission tolluwaay jamono di nuyu Nitro suñu caméraman bu ñaaw bi maa ngi koy nuyu am sëñ Saliou di la bëggee waaye nag di wax borom décoration bi Ousseynou yàlla na sa jàmm yàgg di nuyu xaritu bébé fa maa ngi koy nuyu waaye di nuyu rek sama sërif bi borom lendemain tabaski du yomb aji maa ngi lay bëggee fan ma tey yaay seexi nuyu naa la Abdallah sama xarit di nuyu ñëpp di nuyu nag Papa Gaye sama cameraman démb ay ca minute yi bëriwul de bàyyi mu képp ku ko rate lu nekk rate nga lu ne zoom ma damay nuyu Papa Gaye lan laay wax nañ ma tëjal micro bi nañ ma tëjal micro bi rafet Gaye yàlla na sa jàmm yàgg bàyyi seexi maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax Séeri Ndey Njaay dee ma ñawal nag ndax daf may neex ndax nee nañ loo daggul baaxul yàlla na sa jàmm yàgg di nuyu ñëpp di leen ziar yàlla nañu yàlla dolli jàmm di wax rek àllarba bi di ñëw tamit di ñëwaat ci seen émission bi nga xam ne mooy li xew ci jamono destant bi muy tabaski ji Ada maa ngi lay béggee di la ziar di ziar Ndey Daat borom tam fële Mauritanie di ziar tamit Mamati dëgg yàlla ñu baax nañu bokkal plateau bi yàlla na jàmm yàgg saa su ne ayca ñoo ngi leen di jaajëfal di diisoog yéen fii si émission tolluwaay jamono di ziar bu baax a baax tamit ñi équipe technique bu ñu àndaloon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax si liggéey bu rafet bi ngeen di def nee naa leen ñun la ñuy gis waaye liggéey bu rafet bu ne yéen la maa ngi ziar tamit bu baax a baax ki nga xam ne mooy Sam dem ba diwaanu Brésil di ko ziar bu baax a baax papaay Mouhamed ak Serigne Saliou ñu ngi lay ziar bu baax di ziar tamit ki nga xam ne mooy Omar dem ba diwaanu Italie rek xaritu Mamati ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di ziar tam Issa ñoo ngi leen di ziar yéen waa diaspora duñu leen fàtte ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax waa si lañ bokk di jaajëfal bu baax ki nga xam ne mooy Ndey Daat ñoo ngi lay jaajëfal nekk ba diwaanu Mauritanie di la naan namm nañ la lool di jaajëfal tamit ki nga xam ne mooy kilifa diine kilifa kër gi yow dañ lay nuyu waaye tamit di ziar bu baax sëñ Muntaxa Mbàkke Bala Aïcha ñoo ngi lay ñaanal yàlla nga yàgg fi loolu gis nañ liggéey bu rafet bi nga def si ñi nga xam ne mooy waa Isbu Tarxiya ak ñi nga xam ne mooy Isbu Tarxiya Daaru Xuddoos maa nga boole lépp muy mbooloo mooy doole liggéey bu rafet bi ngay def si kër Sëriñ Tuubaa gi yàlla na la ko yàlla fay Mbàkke Bala di la ñaanal yàlla nga yàgg fi lool waaye tamit di ziar bu baax a baax yéen ñi xam ne yéenay safoo seen télévision Kifne TV nee naa ne saa su ne yéen a ñuy dooleel di ziar bu baax sama seex yi ami Abdallah ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax ak sama chéri bi aji ñoo ngi lay ziar bu baax di leen jox dig daje nag waa El Hadj di waajal ak li nga xam ne ne mooy lendemain tabaski bi fële sa Rufisque ki nga xam ne ne mooy Chérif moo koy def nga xam ne mooy tàggkatu Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam nee naa la yow boo yuuxu rek yaram yëpp daw incha allah di la jox dig daje rek ba incha allah lendemain tabaski fële bu ko kenn rata nag nee naa la ku yéex ñàkk ku yéex doo am place waaw këy waaw doo dugg ay ci rek noonu laay def rek di leen jox dig daje ba benn yoon nee naa leen affaire bi dafa yaatu li Yeah.